mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak jàmm. Groupe Walfadjri jël na décision daal di suspendre émission balance bi nga xamante ne moom la Pape Ndiaye doon animé ginnaaw coow bi nga xamante ne moom moo tukkee woon ci kaddu yi nga xamante ne moom Pape Ndiaye daal di koy yëkkati xamal ne ñu bëri ci li nga xamante ne ñoom ñoo di leader opposition bi am na lu mu leen xamal ci loolee su ko waxee ñooñee du ñu am li nga xamante ne moom moo di parrainage waxtuma la doon ay candidat ci jongante élection présidentielle bu février 2024 moom Pape Ndiaye demoon sax bu wax ne am na ñu bëri ñu nga xamante ne ñoom ñoo faree ci kujje gi ñoom ñooy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jeunes yi xaalis ngir ñu mën a dem fi nga xamante ne moom moo di biti réew. moom Pape Ndiaye itam waxoon na ne ki nga xamante ne moom moo di général Moussa Fall moom mooy général bi nga xamante ne moom moo gën ci généraux yi nga xamante ne réewu Sénégal dana ko am. kaddu yi doon kaddu yi nga xamante ne méttoon nañu bëri ci askanu Sénégal ñi nga xamante ne jàpp nañ ne rek ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye boo gisee mu wax li ñu mel dafa am loo xamante ne peut-être ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci nguur gi digg nañ ko wala am na fu nga xamante ne foofu la jaar ak ñoom ba tax na ñoom jàpp nañ ne ki nga xamante ne moom moo di Walfadjri moom moo di télé askan wi ndaxte ñu bëri ci askanu Sénégal bu ñu amee lu leen nakari foofu lañ koy joytu. donc bu ñu demee tey ba ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye bi nga xamante ne ñu bëri amoon nañ yaakaar ci moom ndax prise de position yi nga xamante ne moom la doon am waaye tam li nga xamante ne moom moo di injustice bu doon nakaru bu ñu demee tey ba moom Pape Ndiaye bi daal di changé li nga xamante ne moom moo di position dem sax boo wax ne li nga xamante ne moom moo di ay missilam na ko daal di changé côté jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di opposition bi askanu Sénégal jàpp ne ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye lii du taxawaayam. looloo nag daa mel ni looloo tax nag li nga xamante ne moom moo di direction groupe Walfadjri daal di jël dogal daal di suspendre li nga xamante ne moom moo di émission bi nga xamante ne moom Pape Ndiaye daan na ko animé foofee ci Walfadjri te ñu tuddee émission boobu noonu balance mu doon émission bi nga xamante ne ñu bëree bëri daal di koy sopp ndaxte li nga xamante ne moom moo di waxtaan bu am solo bi ñu fa doon waxtaane waaye itam li nga xamante ne moom moo di dénonciation yeneen injustice yi nga xamante ne daan nañ kaa dénoncé foofee. donc tey bu ñu demee ba ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye daal di jël décision bu ñu mel daal di naan dafay changer fusil d'épaule maanaam dafay daal di changer direction mission nga xamante ne ñoom la doon sandi lu bëri ci askanu Sénégal rafetlu lu ñu mel mu mel ni nag looloo taxoon nag ba li nga xamante ne moo di direction bi daal di jël dogal suspendre émission boobee bi ñu mel. mbokk yi lii lañ leen indil tey ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci direction Walfadjri bi nga xamante ne jël na dogal ba si niki tey la di suspendre li nga xamante ne moom moo di émission balance bi nga xamante ne Pape Ndiaye moo ko doon animé foofee niki ba jëmmi jamono. donc nga xamante ne moom moo di kaddu yu nga xamante ne Pape Ndiaye daal di koy yëkkati wax xamal ne rek am na lu bëri lu nga xamante ne xamal na ko ñenn ci leader opposition te su ko waxee ñooñu du ñu am li nga xamante ne moom moo di parrainage waxatuma la sax doon na candidat ci jongante élection présidentielle février 2024 mu mel ni kaddu yi nga xamante ne moom Pape Ndiaye daal di koy yëkkati loolu waroon nag li nga xamante ne moom moo di groupe Walfadjri daal di jël décision suspendre émission balance bi nga xamante ne moom la doon animé li ñu leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne rek jot nañ ko ci xibaar mu doon xibaar bu bees wala jëm li nga xamante ne moom moo di décision bu tukkee ci groupe Walfadjri daal mi nga xamante dafa daal di décider suspendre émission balance dinañ dellu si waat fii nii yekkeeloon ko ma leen jox digg daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah.